mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm ci seen émission Lirec di live record di émission bi ñu jagleel ndaw ñi mooy ndaw ñi nekk ci différentes activités ba noppi soxla visibilité. tey nag incha allah ñu ñëw fii ci Guédiawaye fekk si troupe culturelle islamique bu SABILOUL RASSAD. am suñu côté ndeyjoor jaaji Seck suñu côté càmmoñ Fatimata Saawo incha allah ñooy ànd ak ñun ci waxtaan bi ak xale yu yaa njële toog góor ak jigéen ak seen déguisement yu rafet yi macha allah kon dañuy jox jaaji mu nuyu ak suñu mbokku internet yi jaaji salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Ismaïla ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di waxaat salaamaaleykum wa rahmatullah képp ku pare pour seetaan SABILOUL RASSAD ñu ngi lay ziar di la baalu ak di la delloo njukkal bu baax a baax waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatullah Fatima Saawa salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi nuyu ku nekk si turam ak si santam maa ngi wuyoo ci turu Fatimata Saawa may benn ci ndongo yi ci daara bi ak ci troupe arabo-islamique bi nekk fii si Guédiawaye di en même temps secrétaire général bi maa ngi leen dalal ak jàmm. waaleykum salaam ci nuyoo bu matale boobu dëgg yàlla ñuy am mbégte lool di ci ànd ak suñu caméraman yi di SAKHA prod ak Meta jóge ba Guédiawaye ñëw joxuñu main forte. SABILOUL RASSAD moom man sax mënuma ko wax mooy lan exactement parce que yéen da ngeen bëgg affaire arabe quoi. waaw dëgg la SABILOUL RASSAD moom soo ko déggee moom la ñuy wax SABILOUL RASSAD mooy yoonu njub. ah mooy yoonu njub. yoonu njub xale bu pare pour jub rek moo tax ñu ne nañu tàllal yoon bi boo tàllalee yoon bi amul xaaxam amul dara ñu ne xale yi pare nañu pour ànd ak yéen si yoonu njub bi yoonu njub nag boo ko déggee du pour fenn fan lay jëmalee ñu ne si yàlla buur bi subhanahu wa taala foofu la ñu pare pour yóbbu fa xale yi toog. léegi ci yoonu njub moom ci ban fànn ngeen mën a jaar ba jubal xale yi parce que souvent dañ daan gis ay daara nga daan ubbi wala boog ay internat wala boog di def ay tour wala ay daara comme ni nga gisee ci koñ yi mais yéen ban méthode ngeen indi pour jubal xale yi. bëri na ku jóg pour yee xale yi daara li ubbi nekk si di jàngale am ñoo xam ne tamit dañuy ñëw ubbi internat téye fa xale yi kenn du génn kenn du dem fenn waaye ñun ba ñu ñëwee pour ñu ne dañuy jël xale yi teg leen si yoonu njub ñu ne dañuy fexee taxawal benn culture islamique tuddee ko SABILOUL RASSAD ba ku dégg SABILOUL RASSAD boo laajtee ñu ne la lii kat mooy yoonu njub laajtee xam bëgg xam la mooy yoonu njub ñu ne bàyyil xale bi muy ñëw ñun fan yu ñuy jaar pour yee xale bi teg ko si yoonu njub mooy xale bi suñu ñëwee déglu way nga xam ne ñu ngi koy pare nañu pour way ko di ko xalaat di bind xale bi su dégloo way yëpp du dara du dul yàlla yeneen bi taggal li nga xam ne ñooy suñu sang yi suñu mam yu baax yi loolu kese la ñuy tënk xale bi bu déggee loolu nag dégg bind bi texte bi ni mu jaaree yoon na xam ne ñii kat pare ñu pour dara du dul dañoo pare pour teg ñu si yoonu njub. kon donc su ma déggee mooy yéen ci culture ngeen mën a jaar pour yar xale yi pour jubal leen mais est-ce que tamit culture rek doy na ci pour jubal xale yi est-ce que amaan na yeneen activités yu ngeen di def en dehors de culture pour xale yi. waaw bëri na activités yi nga xam ne mu ngi làmboo culture bi pour yar xale bi parce que xale kese soo ko bëggee téye kese di ko wayloo kese bàyyi ko pour mu am li nga bëgg day xaw a métti moo tax c'est biir kii bi nag culture bi dañoo formé waat beneen groupe ñi nga xam ne ñooy ànd ak xale yi mooy ñi nga xam ne ñooy magu xale yi ñu tudd leen 100% SABILOUL RASSAD ñooñu ñooy magu xale yi léegi ñooñu noonu dañuy def ay tour yi chaque fin de mois kenn mooy ay këram suñ bu demee ñu jàng fa kaamil pare def waxtaan bi léegi xale bi bu déggee bu gisee ñu jàng kaamil def waxtaan nga xam ne kat lii kat moo tax ñu naan culture islamique. jaamul yàlla maytul saytaan Isa noon la tuugal la ma toog di laare
bala moom baga bañ digal jaamul Yàlla mooy li la war yow mi insaan moo la defar sami siiw si suuf de mooy nga jaamu buur bi la moom ñaata waxtu nga fàtte moom topp nafsu mu war la moom dajale alal ak jabar oto yu rafet ngay tiitoro sañse bu rafet ngay jomba ñaw fàtte buur bi la may nga koy ramo julli de moom moo lay leeral sabir bammeel moo lay niital la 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 yow mi jullit jaamul Yàlla moytul saytaan ki sa noon la soxna Fatimata Sakho sànq maa ngi dégg nga ne yaay trésorier troupe ah. secrétaire yaay secrétaire troupe bi yow na nga def ba dugg ci troupe. ah man nag depuis 2011 ci daara bi laa doon jàngee en quelque sorte ma ci ñi gën a yàgg ci daara bi ci laa bokk léegi. yaay magu daara ji. voilà ci maamu daara ji. waaw ci d'accord. léegi nag à partir de là léegi bañ defee ay réunion après ñu woo ma mettre ma au courant que dafa am lu intéressant lu ñuy def ci biir arabe bi loo xamante ne day jëmmale xale yi kanam loo xamante ne day tax ñu bàyyi taxawaale bi doon def ci mbedd mi. ban année la à partir de 2019 à partir du 2 novembre te loolu lépp tamit Oustaz Diagne moo ko indaale ci daara ji. d'accord kon donc bi ñu la woowee wax la dafa am lu bees lu xew ci daara ji yow ci nga leen rejoindre. waaw mais nan nga gisee avant nga ci bokk ak biñ ci bokk yi léegi te boo ñuy melal misaal la sa bopp maanaam noo ñu koy misaale ñu comprendre que ni kat lii amoon na njëriñ ci yow. bon avant nag bon li ma doon déglu ay musique affaire yooyu noonu dafa bëri woon trop. mais ba ma commencé dugg tamit ci affaire organisation bi dafa tax ma bàyyi loolu de côté xam nga commencé di déglu le plus souvent ñoom seen woy yi affaire yooyu noonu parce que déjà ça da lay animer en même temps ba pare da lay joxaale ay leçons de morale si même chemin bi en même temps di la jox tamit yoon bu baax bi comme ça nga mën cee toog. ci wàllu éducation nag na nga gisee troupe. si wàllu éducation xale yi am nañ yar am nañ teggin doone bu ñu waxee na ñëpp noppi ñëppay noppi déglu dañuy déglu seen i mag suñu leen waxee luñ leen wax la ñuy def te ba pare ñoom si boppam da nga leen gis boobu ñuy taxawaale si mbedd mi et tout ça mais léegi koñ yi sax dañuy wéet parce que foo leen fekk ñu ngi ci biir daara ji di jàng di wëy di jouer seen i théâtre loolu dafa gën a tax ñu mën a xam ñoom lan lañ bëgg ba pare bàyyi taxawaale bi tamit. kon dénk jaaji su ma déggee soxna Fatima mooy yéen a ngi doon jàngale mais mënu woon a jël xale ci mbedd bi mais bi troupe bi amee permettre leen ci kaw troupe bi ngeen mën a récupérer xale yi di leen jàngal nan nga def ba xalaat loolu ba mën a am esprit boobu dafa am ci ñoo ko gisee wala da nga jëkk ci xalaat foog yooyu. waaw bien sûr da am si nga xam ne da ngay gis ñuy way te man way daa nekk loo xam ne du ma neex sama mag day way en même temps man su ma toog day zikar tagg yenante bi way yooyu noonu léegi man ma di xool troupe bi nga xam ne ñu ngi koy wax jottali suñuy way man su ma toppee seen i programme li ñuy way daa mel ni man may taxaw si laa jógee foofu dem troupe bi nga xam ne moom la ñuy wax sababu zaman ñoom ma xamal yoon bi fa laa xamee lu bëri ma ne xaaral ñoom li ñuy def mën naa ko kon xaaral ma jéem a créer sama troupe bopp si la ma yàlla indee fii notaire fekk fii ñi nga xam ne samay rakk lañ ak samay mag ñu baax macha allah ma ñëw proposé leen ko ñu ne ma bëgg nañ ko léegi si laa koy def mu dul sax at ma tugul at mën nañoo wax si kaw loolu noonu bu ñu ñëwee gis xale yi di taxawaalu affaire bi métti ma trop parce que xale yi soo leen jàngal ba pare soo wàccee gis leen ñu taxawaalu di football def yooyu loolu nekk loo xam ne jaaxal na ma ne xaaral léegi ma jéem a sos benn affaire ma sos ko ñoom ñëw di ma si fekk si jox ko tur bi neex leen ndànk répétition bu amee ñi ñëw ñii duñ ñëw waaye ba mu demee ba sa biir seen morom yi gis ne ki ma daan foowaal tey ñëwul lan ma ko téye su laajee seen morom yi ne leen man kat damaa bokk si benn troupe ba tudd SABILOUL RASSAD léegi xale bi day daw ñëw ma xam ne lii am na solo naa ko continuer
si daa nekk ba nii nii xale yi léegi sax boo gisee léegi taxawaltuñ koo waxal mu ne la damay dem répété mais parents yi bu ñu déggee répété pour ñoom fecc la wala wayu ñàkk fayda yooyu la mais bu ñu ñëwee gis xale yi di way seen xol day fees. mais xale yëpp nan nga leen di gérer yéen ñaar kese la wala amaan na ñeneen ñu leen di jàppale waa koñ bi wala am ngeen staff de genre tey nan ngeen di gérer xale yooyu yëpp ba ngeen mën fekk ñuy mën di répété ci dans les bonnes conditions. na métti trop maanaam fekk xale yi pour ñoom nekk na loo xam ne ñun ñoo ko def si ñoom yow mën nañu bu ñu nee bàyyi leen ñu bàyyi bu ñu nee def leen ñu def parce que loolu li ñu ko may mooy kanam bu ñu leen wan ak yar beeg teggin bi ba pare seen bëgg-bëgg ñoom nekk loo xam ne mooy suñu bëgg-bëgg moo tax ñu ne ko ñoom ñu mën a ànd. léegi bi ngeen créé ci troupe bi léegi yan réalisation ngeen def soxna Fatou lan ngeen defee comme génne ngeen album def ngeen concert wala yan réalisation ngeen def. ñu ngi woon ci ay concert mais yàlla dafa def tamit coronavirus bi ñëw yàq programmation bi. daal fa mu doon neexee rek. voilà bañ demee ci dernière semaine bi rek affaire bi nañu commencé confinement nag commencé arrêté affaire yi mais avant cela moom bu conférence amoon xale yi ñoom ñooy animé ñoom ñooy wëy loolu mooy gën a attiré tamit yeneen xale yi dañuy ñëw seetaan si léegi affaire bu passé wee yeneen xale tamit ñu bëgg a ñëw jàng si arabe bi comme ça ñu mën a bokk si organisation bi. léegi ci côté financement fan ngeen di jëlee xaalis. d'habitude moom Oustaz Diadji moo ñu defal ay lijjanti des fois tamit ñu def ay carte de soutien. ñu demandé ñi joo xamante ne mën nañ ñoo jàppale même bu nekkee yoruñu yooyu tamit dans tous les cas ñoom dañu xool ne ay xale lañ am nañ avenir am nañ lu ñu bëgg a def ci biir koñ bi ñu jéem ñoo jàppale d'habitude financement yi foofu lay jógee. man dama gis xale rek ngeen di wax mais sa morom yi moom ak mag ñi nan la troupe bi di jëflante ak ñoom. mag ñi tamit ñoo ngi fi vraiment te ñoom ñooy tax xale yi tamit nekk dans l'ordre ñoom ñoo leen di diriger surtout ku mel ni Maman Balde moom muy fee ci ginnaaw moom mooy diriger xale yi moom moo leen di mettre dans l'ordre boo réunion amee moom moo ñuy prévenir en même temps dañoo yor ay groupe WhatsApp tamit ainsi dañuy mën a partager information yi tout ça léegi ñëppay nekk à jour maanaam d'habitude tamit grand lot bi mag ñi ñoo koy def mais tamit xale yi ñoo ci gën a participer parce que xale yi ñoom ñooy répéter ñoom ñooy woy ñoom ñooy jouer théâtre yi donc tamit xale yi daal ñoo gën a lii ci affaire bi. lan moo leen manqué ci troupe bi loo xamante ni tey boo ko lancé woon message ñi lay déglu bu ngeen ko amoon rek tey fi ngeen bëgg egg ngeen egg lan moo leen manqué exactement. bon bu ñu mënoon am aide ndimbal bu ëpp li ñu yore ñun surtout du ñu wax li ñu yor doyu ñu mais bu ñu amoon tamit leneen lu ko ëpp tuuti tamit. ndimbal lu mel nan xaalis wala. comme par exemple ay tenue yoo xamante ne dañ koy mën a présenter saa bu ñu waree dem benn manifestation affaire yu mel noonu loolu dañuy jàppale. oto tamit. oto bien sûr comme si bëgg nañ oto kay. bëgg nañ oto. doo ko wax. bëgg nañ oto oto affaire yooyu noonu daal. da ngay oser quoi da ngay ñaan rek da ngay oser wax macha allah. jot nañu xeex lépp luy lu bon dindi fi ñu lépp luy safaan ñaata góor ñoo waatu de ñoom ñaata góor ñoo waatu de ñoom raade teg si rocci ñoom esal ba weex di jaay tarte ñoom jigéen naan ko yaa di jantal moom takk moom jaaro badila takk moom jaaro badila tekki seenam tanan ma ko am dundu happy de moom lañu gëm relaxi de moom lañuy wër rey nañ joom jam ko dis pikin rey nañ
moom di xiin ku leen yedd ñu amee la riib jigéen ñi xàmmeetuñu lu baax jigéen ñi xàmmeetuñu lu baax sol lu bon daanaan moom moo baax moddu muuraay jàppee ko tandaas iblis fal moom mi di xannaas waajur yi nañu yarat njaboot gi waajur yi nañu yarat njaboot gi delluwaat si jàngale yonent bi jëmbat si ñoom jikko yu rafet yi suñu bëggee ñoom ñu texe fi suñu bëggee ñoom ñu texe fi la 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 macha allah jaaji sa diggante ak yeneen troupe bi est-ce que relation parce que wax nga sànq sababu zaman nga jógee mais seen relation ak yeneen troupe bi est-ce que yéen a ngi jëflante di demlante ak yooyu. bu baax a baax naag yeneen troupe yi bañ a ba ñoom sax suñu ma gisee ma ñëw seen programme dañuy kontaan. waaw parce que yow moom da nga xaw a ni yambare nii quoi awa genre yooyu nit ñi dañ lay bëgg quoi wala soit yar gi la wala du mu demee noonu parce que acteur culturel yi ba dama bëgg ñuy def affaire bandi quoi yëngatu mais lu tax yéen yambare quoi. xam nga rek voilà diine bee tax xam nga culture islamique moom boo si yëngatu foog nga am na nga mel pour nit ñi bu ñu gisee xam ne kii kat voilà pour nga am benn éducation daal ñu nag élection yi moom doo ko ñëw. mais culture ak seen vie privée maanaam yéen a ngi jàng soit yéen a ngi liggéey est-ce que culture bi peut-être tënku leen wala yokkute ngeen ci gis. man moom bu dee man dama naan yokkute bu magan si te man tamit yokkute laa si gis loo tax ñu bàyyi suñu lu bëri ñëw si culture bi am na dañu gis parce que man dama naan yoonu mbaax ku si nekk bul tiit bul ragal yàlla kese moo fa nekk moom ngay àndal moom la tax a jóg dëggu si ba dëggu rek yàlla da lay fekk si nga am li nga bëgg am lépp macha allah. culture ak jigéen seen waa kër nan la ñuy dundee avant nga nekk ci culture ak léegi nga nekk ci culture di guddee di dem ay répété ak nangam sangam ñoom nan lañ gisee nga fa ay jafe-jafe wala. non côté boobu nag ama fa ay jafe-jafe parce que boo nekkee kër goo xamante ne jox nañ la confiance xam nañ ne ci lu baax nga jëm demoo def lu ñàkk fayda wala dem di fecc wala di dem di def yeneen yoo xamante ne yàlla nekku fa yenent bi nekku fa dañ lay bàyyi nga te boo am na nooy guddeewee sax oustaz day woote seen kër laajte ba xam yegg si nga wax say parents ne fee nga nekkoon ñun nga nekkaloon et tout ça loolu yëpp day gën a rassurer say parents dañuy gën a xam ci lan nga nekk voilà moo tax donc du problème bu rëy des fois juste que da ngay war a togg añ wala dara nga war a am réunion nga togg añ kay. macha allah léegi ban message ngay jox jigéen ñi nekk ci troupe bi. li ma leen mën a wax daal mooy ñu xam de un lan moo leen fa yóbbu parce que li leen fa yóbbu lenn la lu dul ci diine ak yar ak teggin déjà loolu moo leen fa yóbbu ñu xam ne loolu amul tàggoo dem réunion dem jaar feneen de loolu amul fii dangaa tàggoo réunion demal réunion soo paree nga ñibbi seen kër c'est simple comme bonjour. muy message bu am solo.
raso defal ndaw ñi teg leen si yoonu l'islam bi def si ñoom te moom de jikko yu rafet yi defal ndaw ñi teg leen si yoonu l'islam def si ñoom te moom de jikko yu rafet yi duñu saaga duñu xas li de moom waruñu duñu saaga duñu xas li de moom waruñu ànd jubal moo ñu war sabilul rasad duñu saaga duñu xas li de moom waruñu ànd jubal moo ñu war sabilul rasad la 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 oh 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 yéenay ñan ñun ñooy xaalay sabilul rasad lan mooy seen yitte ngir wane taarul islam. Jaaji ban message ngay jàllale sa moromu responsable yi nekk ci troupe bi loo xamante ni buñ ko defee tey li ñu bëgg ci troupe bi booloo ak xale yi doon benn tey yow nan nga ko gisee loolu pour mu taxaw. pour mu taxaw lenn kese dañu mën def ci nga xam ne ñoo diriger troupe bi man SABILOUL RASSAD du man kese maa ko diriger xëy na tey ñoom ñooñu ñu des dañoo am fu ñu nekk moo tax ñu ne ma mën nga faa toog ku si mel ne oustaz Papa Mouhamed ñooñu laa ko bokkal mais ñi nga xam ne ñoom laay dégg ñu jiite troupe yi lenn kese laay am li mu leen wax nañu gën a góorgóorlu tey maytu waxe ginnaaw yi nañ ko bàyyi bu baax a baax te ñu koy ñàkk ku boot xaj bukki mbaw la la fa ko wax ko boot xaj moom foo jaar bukki mbaw la noonu kese la yan kàddu ngay tëjee kàddu yi may tëjee mooy di leen sant bu baax a baax di sant samay xale yi amuñu seen fay suñuy xale yi amuñu seen fay ak suñu mag ñi nga xam ne ñooy waa 100% SABILOUL RASSAD maa ngi leen di ñaanal yàlla mu bàyyi leen fi ñu mën a taxaw xale yi bu baax a baax ba lii su amatee ñoom ñu gën a ñëw di teew am na ñoo xam ne sax war nañu ñëw mais fu ñu dëkk moo xaw a sori moo tax di ñaan yàlla bu baax a baax lii yàlla na bu mu fi mujjee am. kon mbokk yi mu nekkoon troupe culturelle islamique SABILOUL RASSAD nekk ci Guédiawaye Hopital Roi boudouin vraiment ma déggat concept bu bees fans club laa doon dégg mais tey maa ngi dégg 100% SABILOUL RASSAD vraiment soxna Fatima xale la mais boo xoolee discours bi muy prôné da ngay xam ni kii vraiment am na fu mu jaat responsable la kon donc lii mooy affaire bi ku ci nekk dina na fekk sa ruq foo mënti nekk ci Sénégal ànd ak yow ci émission bi doo def leen lu dul woote ci numéro boobu di jàll ci suuf incha allah ñu ànd ceeg yow tey nañ ci àndoon nag SAKHA prod ak suñu mbokku métar mu nekkoon seen émission Lirec di live record dara tax koo jóg ngir ndaw ñi di joxante rendez-vous ci yeneen lieu yeneen invité ak yeneen thème ak yeneen place ci seen émission Lirec asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Luma metti tay xoolal seeni rool góor jigéen ñi bari nañ fi lool ko jóg taxaw xeex bi lay ñu door la moom teg si dëj la moom taxaw nañ la si ñene bi homosexuel moo di góor jigéen suñu law ngir poñeto doonu yami dige jay saro yaw kii di saytaan duggu farmason bokku bilwa geng xale yi yàq seeni xel di leen fecciloo di leen wayloo organiser Oscar de vacances si biir vacances am si ambiance
organisé Oscar des vacances, des vacances, am si ambiance, la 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 lu ma metti tey xoolal seen